asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dal leen ak jàmm ci sunu vidéo tey bi tey nag dañ leen di indil juróom-ñaari mbir yoo xam ne ku ci nekk mën na ci gañe xaalis ci internet bi 7 idées yoo xam ne boo ko toppee da nga ciy gañe xaalis moo xam da ngay jël 7 yëpp boole ko di ci gañe xaalis wala nga jël benn bi nga xam ne moo la ciy gën a jublu moom nga gën a bëgg nga mën ci gañe lii nag ku ci nekk mën na ko moo xam ki xam dara wala ki xamul dara. bu ma nee ki xam dara mooy ki nga xam ne am njàngam sori na bu ma nee ki xamul dara mooy ki nga xam ne am njàngam soriwul ba mel ne man ku ci nekk mën nga ci gën a xaalis mi ngi aju rek ci yow nan nga ko bëggee ak nan nga koy defee. bala ñuy tàmbali vidéo bi dañuy dalal ñi nga xam ne ñu ngi soog a gis suñuy vidéo maanaam ñu ngi soog a ñëw ci sunu page yi mais di leen wax rek ngeen abonné koo xam ne abonné guloo nga abonné képp koo xam ne nag vidéo bi neex na la nga aimé ko. mais aussi partager ko képp koo xam ne jàpp nga ne boo ko yónnee dina ko amal njëriñ nga yónnee ko ngir njëriñ li mën a yaatu mais aussi képp koo xam ne am na lenn loo nuy conseil wala nga am loo bëgg ñu wax ci nga bindal ñu ko ci commentaire yi dinañ ko xool bu ñu xoolee ba gis ne war nañ ci wax danañ ci wax incha allah. idée yii di tax nga mën a gañe xaalis ci internet bi nag la ca jiitu mooy bu fekkee yaa ngi ak sa téléphone portable wala nga yor sa machine ordinateur. boole ko connexion buy tax nga mën a am accès ci internet bi la ca jiitu ngir nga mën a gañ a xaalis mooy nga créer site internet wala blog boo xam ne da nga koy monétiser di ci jàllale ay publicité wala affiliation wala aussi nga ci jaay ay produits yoo xam ne yow ci sa bopp yaa koy jaay loolu benn la ci méthode yi nga xam ne mën nga ci gañe xaalis. ñaareel bi nga xam ne mën nga ci gañe xaalis ci internet bi mooy ngay jaay ba tey ay produits mais nag produits yi mën na bañ a doon yoo xam ne yow yaa ko moom mais produits yu nekk ci internet bi lay doon nga koy utiliser di ko jaayaat mais nag dafa am façon bu ñu koy defee comme nga koy jaay ci lu ci mel ne plateforme yu mel ne Amazon wala Jumia bu ci nekk mën nga ci jaare ak yeneen yu dul ñoom man cee jaay di ci jënd te doo yor benn fond maanaam doo am xaalis boo mën a déparé loolu it danañ ci def vidéo bu koy gën a leeral incha allah. ñetteel bi mooy ngay def ay enquête en ligne wala ngay participer ci ay programme yoo xam ne day tax nga mën a gañ a xaalis lu ci mel ne yenn site internet yi nga xam ne da nga fay joxe sa xalaat rek di gañ a xaalis mais tamit loolu ay yoon la yoo xam ne day aje nga xam ko. mais loolu bum la jaaxal bu fekkee intéressé na la dang ñu koy wax ci commentaire yi bu ko defee ñu def ci vidéo buy leeral lépp de A à Z. quatrième bi nag pour nga mën a gañe xaalis ci internet bi bokk na ci nga doon influenceur mooy nga créer sa compte ci réseaux sociaux yi lu ci mel ne Instagram wala Facebook wala TikTok wala lu ci mel ne Twitter ak yeneen yu dul yooyu nga dem ba nga mën a lëkkaloo ak yenn sociétés yi. wala ngay defal promotion yenn marque yi loolu benn la ci méthode yi nga xam ne mën nga ci gañe xaalis ci internet bi. bakk juróomeel ngir nga mën a gañe xaalis ci internet bi bokk na ci yooyu nga rejoindre yenn site internet yi nga xam ne site freelance lay doon. site freelance mooy lan mooy ay bërëb la yoo xam ne boo ca nekkee da nga fay am sa compte ngir mën a liggéey à distance. liggéey à distance mooy lan nit ki dafay am lu mu bëgg a liggéeylu moo xam yow da nga mën a montage photo wala vidéo wala sax yow da ngay suivre wàllu programmation di créer ay application ak yu demee noonu bu ko defee boo ca amee compte nit ki man laa contacter liggéeyloo la fay la ci xaalis loolu it benn méthode la ci méthode yi nga xam ne mën nga ci gañe xaalis ci internet bi. waaw juróom benneel bi bokk ci tax nga mën a gañe xaalis ci internet bi ba di ngeen ko gëm. pourtant lu mën a nekk la tey aussi dafa nekk muy lan jaay ay photo ci internet bi waaw lu mën a nekk la loolu nag am na mais dafa am aw yoon wuñ koy defee bu fekkee intéressé na la da nga koy bind ci commentaire yi ñu wax leen yoon yi ngay jaar ngir mën koo def waaye dinañ leen jox benn ci plateforme yi nga xam ne boo ca demee di nga mën a jaay ay photo ci lu amul benn coono lu ci mel ne Adobe Stock. juróom-ñaareel bi ci topp nag dama lay fàttali bu fekkee abonné goo woon nga abonné ci sunu chaîne bi ngir mën a dooleel chaîne bi mais aussi nga activer cloche de notification bi ngir yeneeni vidéo yi nga xam ne mi ngi ñëw te mën laa amal njëriñ nga mën cee jot bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a jot waaye aussi nga aimé vidéo bi ngir ñu xam li ñuy def neex na leen wala déet mais aussi bu fekkee am na lenn loo xam ne bëgg nga ñu ko wax
nga jaare ko ci commentaire yi. juróom-ñaareel bi tamit lu mujj yaakaar naa ne ñu bari dana leen jaaxal. loolu mooy lan ngay jeu di gagné xaalis. loolu lu mën a nekk la. nan la mën a nekkee mooy da ngay participer ci ay compétition ay tournoi yoo xam ne ay jeu de vidéo lay doon nga ciy mën a gagné xaalis. loolu tamit ku ci bëgg lu gën a leer dang ñu koy wax ci commentaire yi ñu defal la ci vidéo ak it ci yan façon jeu nga mën a gagné xaalis ci internet bi ak tournoi yooyu compétition yooyu boo ci bëggee participer fan ngay jaare. kon jërë ngeen jëf mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci sunu vidéo bi di leen wax nag point yi ñu indi yëpp kenn koo xam ne benn intéressé na la ci wala nga am yeneen yoo xam ne bëgg nga ci lu gën a leer nga wax ñu ko ci commentaire yi bu ñu xoolee ba gis yi ci ëpp ñu ko laaj boobu la ñuy njëkk a def vidéo mais benn bu ci nekk danañ ci def vidéo bu koy leeral de A à Z. keneen koo xam ne it da nga am leneen loo xam ne bëgg nga ñu indi la ci ay leeral ba ñu ko waxee ci commentaire yi danañ ci def vidéo incha allah di leen jox dig daje ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf.